basmala di bismillahi rahmaani rahim. secret yi lu mu. bismillahi rahmaani rahim bu ko nit xasee wax benn yoon araf bu ne effacé nañ ko ci ñetti junni yiw bindal nañ ko ci ñetti junni yiw effacé ko ñetti junni ñaawteef. bismillahi rahmaani rahim moom bismillahi rahmaani rahim soo ko waxee 19 fois heure boo jullee nga ne bismillahi rahmaani rahim ba mu 19 fois. sunu borom. maanaam dina fexe ba zabbaani yuune yi nga xam ñi garde sawara fukki ak juróom-ñeenti malayka yi nga xam ñooy garde sawara doo leen teg bët sunu borom dana leen dimbali àddina dimbali la àllaaxira moog 787 nga koy liggéey ci bismillahi rahmaani rahim. bismillahi rahmaani rahim 787 suba ngoon. dana defar sa àllaaxira defar sa àddina 786 ci bismillahi rahmaani rahim suba ngoon. dana defar sa àddina defar sa àllaaxira 12000 bismillahi rahmaani rahim heure bu ko nit ki defee. na wàcc yàlla ni bu deewee dina dem àjjana. lii di listixaar. yan ñooy branche yi mu yi ci aju. ak it nan lañ koy defee. wala nan lañ koy defalee nit bopp. dafa bari ay façon am na ci ñu yàlla may ci sa loxo bii la ñuy xool gis. am na ci ñoo yàlla may ci ndox la ñuy xool gis. am na ci ñu yàlla may ñoo xamante ni nii mën nañoo téye seen kurus xam li ne ci yow. am na ci ñu yàlla may ñoo xam ni il faut ñu def ay rakka julli def tuuti werd sunu borom may leen. waaye nag am na ci ñoo xam ne yàlla da leen a may bu nu jàkkaarloo yow lépp loo xamante ne nii ba ci li ngay mujjee lekk sax buñ ko gisee dañ koy xam. dem na ci ba ñooña mooy yàlla li mu wax ni ci alxuraan rek képp ku ragal yàlla rek yàlla xamal la mooy wàllu li nga xamante ne nii mooy listixaar waaye listixaar moom lu wér la loo xam ne. nit ku nekk rek war nga di ko deflu. di ko defal sa bopp ngir sunu borom mën laa xamal yu baree. am na ñoo xam nag ci jaamu yàlla. dañuy téye kurus di ko téye ba sunu borom may leen loolu lu ñu dégg xam ko même picc yiy wax sax dañuy xam li ñuy wax lu ñu gisit sunu borom da leen koy xamal. waaw li ngeen di wax tabia. nekk ñenn ñi naan nitu ndox. nitu suuf. nitu ngelaw. nitu safara. waaw loolu am na nit ñi maanaam ñeenti xaaj la ñii yàlla da leen a bind ñu nekk ay niti ngelaw ñii ñu bind leen ñu nekk ay naariyu muy nitu suuf ngelaw bi mooy xawaa iyu safara si mooy naariyu maa iyu mooy ndox turaabi yu mooy suuf mooy ñeenti ñii bu dee turaabi yu sax ni nga ko mën a xàmmee dëgg nit ki nga xamante ne dañ ko bind ci turaabi yu mooy koo xamante ne day mën a denc secret am na ci ñoo xamante ne bu dee xawaa iyu li ci ëpp maanaam loo leen wax fii déggaat ko feneen maa yu day nekk nit koo xamante ne nii maanaam du jàpp mer. lu mer rëy maanaam. mu fàtte ko bu ay amee sax bu ñëwee ay woowa day sunu borom day def mu mën a fay. ba tey jii nag bokkut ak naari yu mi nga xamante ne ni day nekk nitu wërsëg waaye mbirum moom day tàng jër moom naari yu. ba ci bu fekkee ni sax wàllu sëy la diggante maa yu ak hawaa yu ànd nañ maa yu ànd na ak turaabi yu waaye maa yu ak naari yu ànduñu ndax li ci ëpp mooy safara ak ndox bu ñu àndee dañuy fayante. yooyu yëpp ci ay xam-xam la yoo xamante ne nii xam-xamu lasaraar la boo xam nit ki mën na koo jàng ba xam ko. mais bu fekkee ne takk nañ sëy bi ba pare nga doog a gis loolu nag xanaa pexe am na ci. sarax mën na lu nekk xanaa xamoon ne sarax mooy fekk boo xëyoon léegi saraxi benn mbiskit. war a am gàllankoor ci bis boobu. wala ci jamono jooju. sunu borom mën na laa dimbali ba sarax boobu nga génne mën na laa aaral juróom-ñaar fukki balaa yoo xamante ne ni waroon nañoo dal ci sa kaw. mooy li ñuy wax sàkkal sarax. nit ki dina tawat ba kenn xamul lu ko dal te kenn mënu koo faj mu génn sarax sunu borom dimbali ko. xëy na nag nit ki léeg-léeg moo dul xam sarax lan la war a saraxee am na ñoo xamante ne nii sarax tour deret jig na leen waaye tour deret boo koy def nga def ko li wajhillaahi ngir jëmmi yàlla. lépp loo xamante ni yaa ngi koy def ci sarax def ko ngir jëm yàlla waaye boo ko génnee ngir leneen rek da lay daal di dugal ci xërëm. ci zulmaani yu la lay dugal. kon sarax daal lu mën a fekk la. waaw lu mën a fekk la lu mën a dimbali doomu aadama la sarax mooy fekk nit ku nekk fii ci suuf mu yëkkati ko mu kawe. sarax mooy nekk nit ku nekk ci ay jafe-jafe mu dimbali ko sarax mooy nekk loo xamante ne ni nit dina xëccoo dara am na ci benn anecdote boo xam ne dama la koy wax sama benn xarit. dafa am ko mu doon ñaanal. ñoom ñaar ñooñu ñu doon xëccoo benn place léegi bi ñuy xëccoo place bi ñoom ñaar kenn ku ci nekk kala si xaaral wax na la ni la wutal am xar nga rend ko def ko juróom-ñaari saam saraxe ko léegi ñoom ñaar yàlla def ñu tase ci benn daral bi ñu doon jënde xar mi léegi nag comme kii sama xarit bi yàlla may na ko expérience gis na kële di jënd xaram di yóbbu mu ne ko njëkk koo rendi gaaw rendil ci daral bi moom kii rendi woon ci daral bi daal di def sarax yi noonu joxe ko kooku la sunu borom mujjee jox loolu
ndax loolu yëpp ci expérience la ak xam li ngay def. waaw boo ko xamee rek sunu borom mën na laa dimbali. mais dañuy gis nit ñi ñenn ñi bu ñuy def sarax dañ koy jël di ko wëndeel seen bopp ak. ndoog koo joxe. génne ko li wajhillaahi ngir yàlla rek lépp loo xam ne daal yaa ngi ko ciy dugal te bokku ci. soo ko defee rek dootoo ci am yàlla. waaye bu fekkee ni yàlla képp moo tax nga di ko def sunu borom mën na laa dimbali.